seen mbokkum taalibe Cheikh Mbacké Samb yore bokk ci comité bi commission bi nga xam ne ñoo yore communication ci musée wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte it di dalal waa Timis Média ci di suñuy collègues yoo xam ne ni ci dëkk bi leen dëkk di liggéey Sëñ Tuubaa te tànqam lu dara di wax rek ne yéen a ngi fii ci këru barkeelu gi ñuy wax musée Cheikhul Khadim ñu gën koo xam ci këru barkeelu di fa dajale mboolem objet ak yëngu-yëngu boo xam ne ni sëriñ bi ak li mu jabootee daanañ ko yëngu wala bàyyi na ko fi. lii ngeen di gis nii ay objet la yoo xam ne nii ay objet la boo ko xoolee li nga xam ne ni sëriñ bi léppam dafa delluwaat ci alquran ndax léegi ngay gis ne day leer ne muy mel ni ànd mu mel ni bu daan mel nii yii moom gis nañ ne boo xoolee sax léegi ci jataayu xasida yi wala yu mel noonu di ngeen gis ne yii dañ ko fay jëfandikoo kon dara génnul lépp li mu wax ne yàlla na nga def sama lépp maanaam sama lépp doon jumtukaay ngir jaamoo ko yàlla axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan lépp lu ma am taraanga bu ma am rek jumtukaay laa koy def ngir jaamoo ko yàlla kon moom lii da koy firndeel gaal la koo xam ne ni ay téere la daan def ak yu mel ni ko noonu lii nag gis ngeen ko nii ci ay xasida la bind la yoo xam ne nii bindu mag ñi la woon waaw li ci des it la ma waxoon ne yii bu ngeen ko gisee comme li mu daan waxee ni mu daan yare mag ñi ci liggéey ak jaamu yàlla lii mag ñee ko fi liggéey ci seen xarañte da nga xam ne nii kon mag ñi nekkuñu woon di nelaw voilà lépp loo xam ne nii yaa ngi ko gis bitim réew di ko fa nawee booba mag ñi amoon nañu jumtukaay bu nu mel bu tolloog jamono ba boo xam ne nii dañ ko daan kii lii ay këll la ak ay jumtukaay yoo xam ne daan denc ay bagages waaye lii yëpp mooy li sëriñ bi di wax rek ci ne musée njariñ li mooy nit ñi xam ne lii fi nekkoon nii la meloon ñii fi nekkoon nii lañ meloon liñ doon wax it nii la woon lii lañ doon wax lii lañ doon def nii lañ meloon loolu moo waral musée ndax nit moom bu fekkente ne da nga dem ba lépp di mel ni luy raaf dafay laaj li leen di war a delloosiwaat ngir ñu delluwaat ci seen i valeur ak delluwaat ci seen i cosaan musée moo ko mën a indi te dëkk bu mag boo gis wutal nañ ko musée kon nag buñ demee ba Sëñ Touba war a am musée maanaam këru barkeelu kon dafa laaj murit yëpp bàyyi xel Sëñ Chérif mi nga xamee ne nii suñu borom da ko teel a def ci am xelam mu jël léppam def ko ci ngir taxawalal Sëriñ Touba kër gi waaw loolu daal moom moo ci li ci kii ndëgë ni si daaw muy la defar lii nga xam ne nii moom mooy maquette bi nga xam ne nii tey jii buñ doon defar kër gi ni lay mel nii la ko wane woon ni sëñ Muntaxa xamal ko ne ko dégg naa ci ku ne waaye taxul woon booba laa dégg naa ci ku ne waaye teewul dama ne woon tekk rek waaye bi ma la ci déggee nag la ci sama xel dal moo tax nekk ca danaa la ca dab nekk fa nekkal ma fa danaa la ci fekk ndax boobu fekk mu ngi sóobu liggéeyu jumaa ji université bi te it muy loo xam ne lu ñor sëriñ bi la lii it bokk ci projet yi nga xam ne yu ñor sëriñ bi la ndax bind na ko ci ay bayit di wax suñ borom fu ko ñoŋalele ay yéreem ci saat gi nekk ci as-samat lii dalli sëriñ bi la gis nañ ko nii yi mu daan kii na lii mbubbam la kon nag dëgg yàlla yii yëpp nag dañuy wax ne boo dee xool musée nekkul ne objet yi rek moo fa nekk waaye dem na ba nga xam ne ni li murid yi daan defar ci wàllu sosom xam nga ko sàkket yooyu ñu daan defar nga xam ne ni sàkket yi day mooy gën a dëgër tabax yooyu murid loolu ba tey mu ngi commencé raaf dañ koy jëmmalaat ca musée ca foofa kër ga jumaay Tuubaa ji day am moom it modèle foofa njaareem kazalika Gabon environnement ba yooyu yëpp dafa nekk ci lu yéeme ba ci daaji xasida yi ngay gis nii
ay daaji sëñ Mut Samba daaji Hizbut Tarqiyyah ak yooyu yëpp ba ci ñu bees ñii di kii lépp sëriñ bi bàyyiwul benn détail maanaam li sëriñ bi am daan ko jëfandikoo ci xeeti waxin ci xeeti jëfin yëpp da ko pare ngir dundal ko ci musée bi boo xam ne ku fa ñëw di nga yëg ne nii la sëriñ bi meloon nii la yare woon ak njabootam lii la yoroon yu mel noonu te loolu moo mën a ubbi xam xelu ki nga xam ne loo nëtëx am xel boo gisee lii di nga xam ne kon ndeke ni mbir mi nii la demee woon. bu ngeen xoolee dëkk boo xam ne nii sax daanaka am na jafe-jafe mar day taal lu mel ni guerre wala yu mel ni ko noonu wala ku coloniser ab dëkk la ngay njëkk a teg loxo mooy musée ba parce que fa la xam-xam ba nekk. boo xoolee xool Égypte gis nga Karnak bañ ko ubbee daanaka 78 da ngay gis gars yi yéeg nañ ci weer yi kon la fa nekk ci xam-xam ku ko xam rek di nga xam ne sëriñ bi ñaan na lépp ndax bayit bi mu wax waj'alhu daban maskana taallumi wa mawdi'an fikrati wa tafahumi ubbi na buntub ñoo xam ne ni musée mënta ñàkk ci yoon. mu ngoog kaamil bii sëriñ bi ko bind ci loxoom. lii kaamilu Sëriñ Fallu moo ko bind ci loxoom. lii kaamilu Sëriñ Fallu la. lii daal mooy li nga xamee ne nii murid yëpp war nañoo rafet njort ci xam ne visionnaire waruñu koo sàggane kon yàlla na suñu borom dimbali te may kàttan sëriñ bi ba li mu yéenee liggéeyal maamam suñu borom roof ko kàttanu zahir ak baatin ba mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim. waaw xanaa di ñaanal waa Timis Média ñii wax dëgg yàlla moom mi l'infatigable laa ko tuddee ndax bés bu set maa ngi daje moom ci terrain bi te mosuma koo gis mu sonn ànd nañu ay caravane ànd nañ fu ne wax dëgg yàlla di ko sant bu baax ci yëg gi mu yëg ne lii yëfi Serigne Touba la mu ñëw participer ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.